à part jàng bi ban liggéey lañ la xamee da ngay bay da ngay lan ban ngay def. lu ñuy def rek daanaa ko def daanaa maçon daanaa mool daanaa menuisier daanaa bay ci mbay la ma sëñ Fallu jëkk a waare xam nga nun waa Touba ak Mbàkke réew mi bu dugub ñoree la ñuy jëkk a def moo di fàq mbool yut ko xutbu maanaam jamono bi man nag ba ma nekkee góobe ma fàq mbool mu bari yut ko sëñ Fallu ñu bëkk néeg ba ne ma jaag baa nga ne demal def ko ci sëñ Fallu ngi toog ci buntu woona bi mu ne ma kaay waaye kaay ma la di dikk mu indi mbool mi diis na man la awtigi mu ne ma indi ma ne ko diis gi mu diis moo tax bëgguma koo jox mu ne ma indi ma it ma taal koy teg ci tànkam mooy léegi ba gis gubu ndaw rocce ko gubu ndaw woo mu dagg ci fepp ca cat la daal dama ne xool waaye ba sa borom bu sa borom noonu yéen binde fi yëpp def leen fepp wii buñ ko jéemee duñ ko man fepp wii daal di man ba nga koy ji na nga def man ko dama doon natt par fukki kilo di ko jox dongo ba gën a néew ci daara ja néew doole ci daara ja di ko may topp bi muy ji mu ne ma ka gën a néew doole ci daara ja man ko mu ne ma ñaata ram man ko war naa am fukki at ak ñaar wala fukki at mu ne fee ba mu nekk ba mu ñoree yow mën ko fa jëlee man ko ay yoon de mu ne ma ndax saret mën na ko fa jëlee man ko du doon benn saret de mu ne wata man ko waaw wala moom kay Mbàkke du doon benn wat sax mu ne pay ak yàlla ngoog kon yàlla noonu lay fayee